ñu ngi fàttali bokk taalibe bi yépp ne nañ xam ne loolu daf mel ne ci baaxiyaatu saalihaat la bokk. baaxiyaatu saalihaat nag kenn du ko tere ndax lu baax la waaye nag léeg-léeg jëf mën naa baax waaye fu jëf tab jóge ngir jëm ci lu baax rek seytaan dee làng moom ndax demoon na ba gàllal ko di ci bëgg am ndax nit ñi dañoo demoon ba jël safar yi di ko màggal bu ñu àggee ci bisoo ñu bàyyi ko wala lañ ci woon defaat ñëpp tañ xam ne nag màggal gi bu ñu koy wax mooy bis la ndax loolu la ndigalu Sëriñ Tuubaa kon ñi nga xamante taalibe bi yëpp nag liñ daa dajale di ko def ci safari yaat yi nañ dajale lépp ñëw ko ci dàbbal ko ci biir Sëriñ Tuubaa bi loolu mooy ndigalu sëriñ ndax lu baax lu mu baax baax kat nga am ci ndigal mooy li ci ëpp solo kon ab sart la ci li ngay def amal na njariñ mooy ndigal la kon lañ ci daa def ñoom nañ bàyyi xel ci di ci sensibiliser nit ñi ci waxtu wi ngir ñu xam fi jàngoro ji toll ak fi àdduna si toll ngir ñëpp maanaam moytu na ngir ñëpp war a wattandiku ba nga xam ne ñëpp danañ màggal te jàmm delluwaat te jàmm te dara du leen fa topp loolu bokk na ci la jiitu ci li ma waroon wax ba ca dolli ko itam biir penc mi xam ngeen ne écran yi dafa daa bëri loolu itam luñ ko gën a mën a wàññi rek ndax gis nañ ne mbooloo mi dañ ci daa daje di seetaan ba loolu itam dana mujj jur gàllankoor kon loolu lépp itam ñu seet ni ñu ko gën a mën a tase rek ci biir quartier yi mooy liggéey di ca dolliwaat itam biir siyaar yi ci biir jumaay Tuubaa ji loolu itam nañ xam ne adabu ziyaar dafa am ku jëm si ci kanam Sëriñ Tuubaa mu wóor la ne da ngay ñëw ngir teewlu si ngir lu rëy yëkkati la fi nga jëm itam gënal la fépp danga ko fa tëdd moo la gënal lépp mu wóor la ne mi ngi janow yow kon foofa ku fay tabbi war nga ànd ak teewlu bu rëy war nga ànd ak yëg gu mag ci sa digg sëriñ bi waaye war naa ànd ak ay teggini siyaare rawatina ñun yoonu murit ñu ñëpp xamee ci ay teggin kon dugg ci biir jumaa ji di ko boole ak ay yuuxu loolu bokk ci adabu siyaare kon loolu itam waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom la nekk seen loxo nañ ci gën a bàyyi xel ci di soññ nit ñi waaye taalibe yi ñëw itam nañ bàyyi xel ci ne jumaa ji di barab bu ñu yuuxoo du barab bu ñu foye barab la moo xam ne mooy fi gën a màgg ci ñun mooy fi gën a tedd ci ñun ka fa nekk gënuñu lépp kon loolu itam war nañ koy bàyyi xel bu baax di ko jeexale nag ci yi nga xam ne soppi nañ ko leen ci màggal gi mooy ku ne xam na ne bari na ay gan yu daan jóge bitim réew ñu leen ci invité ñu ñëw di ànd ak ñun màggal yi ñooy ñëpp nag ren ngir xam fi waxtu toll moo tax ren jéggal nañ leen ba déwén ak jàmm incha allah waa ambassadeurs yi nga xam ne ambassadeurs yi ne Sénégal te teewal fi seeni réew ñooñu ñëpp itam dañ daa ñëw ci bis yi di ko ànd ak ñun ñooñu ñëpp itam ngeen xam fi waxtu toll ndax ñun bu fekkee dawuñ ko it ñoom xam nañ koy dawee kon loolu itam ñëpp dañ leen koy jégal ba déwén ak jàmm wooyu falal leen ko rek mu bañ a diis ñun ñi nga xam ne nag li ñu dund suñ duggee sëñ bi jaaral nañu lu ko ëpp ñun moom loolu moom fañ ci nekk rek mooy fa ci ñëpp nekk kon loolu daal mooy liñ ci doon fàttale wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala